asalaamaaleykum mbokk yi man ak Cheikh Mouhamad bu Serigne Babacar Sy Mouhamadunil Mansour fii ci zawiya maamam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy Serigne bi maa ngi lay ñaanal yàlla nga am téeméer at ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi la fekk ngay jàng sa waqaf ci sa kanamu maam Seydil Hadji Malick bi nga xam ñun tey bu ñu xewee ba ni xew sa maama tax kon ñu ngi lay ñaanal sa baay bu tedd bi naal yi mu naal fii ci jumaay maamam ji yàlla na ko yàlla yeggale ci barki yonent bi mu fekkee ko ay at yu bare ci barki Seydina Muhammad yow yàlla moo nu boole danoo yàgg yàlla na la yàlla defal gudd fan ak wér yàlla bu la kenn ëppale ci sama Seydi Hadji Malick alxaaji Mbégi Jóob ak Mame Ndokh TV maa ngi lay sant bu baax di la gërëm jërëjëf si Malick jërëjëf si Malick asalaamaaleykum mbokk yi man ak Cheikh Mouhamad bu Serigne Babacar Sy Mouhamadunil Mansour fii ci zawiya maamam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy Serigne bi maa ngi lay ñaanal yàlla nga am téeméer at ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi la fekk ngay jàng sa waqaf ci sa kanamu maam Seydil Hadji Malick bi nga xam ñun tey bu ñu xewee ba ni xew sa maama tax kon ñu ngi lay ñaanal sa baay bu tedd bi naal yi mu naal fii ci jumaay maamam ji yàlla na ko yàlla yeggale ci barki yonent bi mu fekkee ko ay at yu bare ci barki Seydina Muhammad yow yàlla moo nu boole danoo yàgg yàlla na la yàlla defal gudd fan ak wér yàlla bu la kenn ëppale ci sama Seydi Hadji Malick alxaaji Mbégi Jóob ak Mame Ndokh TV maa ngi lay sant bu baax di la gërëm jërëjëf si Malick jërëjëf si Malick